Daara ñaata drapeau nga jël ren bëreegul bëreegul waaye daaw ak ren daaw ak ren ñaata drapeau nga jël ko compté wu ma compté waaye bëri na waaw merci Diegane yow sëñ bi foo jëm Mbour ñaata drapeau nga jël ren waaw may toog a liggéey nii da ngay toog a liggéey nii waaw wóolu nga sa bopp ci kanam waay waaw tur bi Awa Konaar naka Konaar Kaba Konaar jaajëf Konaare merci beaucoup Konaar Diegane ak Konaare président ban moo ngay sànni rapide ok merci beaucoup waaw vraiment waaw lii mooy sport depuis depuis ba tey bi ngeen duggee ci biir membre bi wane ngeen yar ak teggin lu leen di waxal rek mooy ngeen def góor maa ngi leen di encouragé bu baax a baax parce que demu ba tey gis def yar ak teggin loolu maa ngi leen di gërëm bu baax a baax góorgóorlu leen di courage que le meilleur gagne de cette partie drapeau pour Diegane Konaare Diegane Konaare ki jóge Daara ki jóge Mbour Diegane Daara Konaare Mbour